mbëggeel dem na bàyyi ma sama soppey fàtte ma xamatuma lu may dee xamatuma lu may dee ñun ñaar ñoo waxoon dañu nobante kon mënuma gëm ni yaa dem bàyyi ma fii man mënuma gëm ni yow yaa may jànni ay man lan laa def nii fooy naa sama sëy bi rekk ndax affaire wujje waaw man lan moo ma xiir ci lii li may bëgg sama jëkkër yépp mënatuma dellu ak moom xoola sama kër gi léegi mu ngi mel ni auberge gaay di dugg di génn ndax àdduna jar la lii waaw yow tam sëñ bi mbaa li jàmm la tam yow kay laa war a wax ndax ci jàmm la mais xanaa yow booy dox doo xool yow man waxatuma lay wax lan ngay wax fii tali la booy dox da ngay xool fi ngay dox fan la am nga bëgg yow demal li ngeen di def rek quoi après di indi nit ñi ay problème waaye kii man waxatuma mu xas ma ba ma raab dëkk bi daal léegi da ngay ay man bu ma moto bi fiiroon fu ma jëm ndekete nit nag du dara problème daal ndekete xejul ci nit man di fi mu nekk nii dof laay niroo dof kese laay niroo muy dox di waxtu sax léegi allo an bay déet Souleymane waaye waa Amina namm naa la de ba yaa ngi ci jàmm ani sama sët bi mbaa muñ ci jàmm namm naa ko waaw waa léegi dama bëgg nga déglu ma bu baax a baax nga ubbi say nopp déglu ma Amina jigéen buy sëy day muñ yow yàlla dogal na kër gi ngay sëy sa goro fa la nekk jógal nga dem ci sa néeg goro nga toog nga expliquer ko situation bi yépp su ko defee moom mu delloo si la woo doomam waxtaan ak moom loolu dafa jar nga bëgg a jël sa ay bagages naan dangay ñëw fii Dakar loolu moom santuma la ko nag man sëy laa la sant te sa kër papa gi liggéeyu ma fi dara lu tax na ngay sonn waaw toogal nga muñ nag yow sa jëkkër macha allah mu ngi lay defal manqué woo dara dafa am yenn yoo xam ne sax yow yaa ko war li jënd sa biir ne kenn warul yëg déet nag li ma expliqué nii du problème nag Amina li ma expliqué fii moom du problème nag bàyyi yooyu nga teg ko ci suuf nag nga fonk sa sëy bi te nga sëy man sëy laa la sant de yaa ngi dégg boo jógee na nga dem sa néeg goro nga expliqué ko problème bi mu woo sa jëkkër ngeen waxtaan ngeen juboo yaa ngi dégg waa baax na waa bu ñëwee nga nuyul ma ko te nga nuyul ma sa goro waa kay an bay dégg Souleymane kontaan naa foo na ma sama sët waa kay nuyul ma sa goro waa kay an jërëjëf coach naa def ça va ba yaa ngi ci jàmm alhamdulilah ça va cool xanaa da nga doon dem entraînement si dama war a dem ma ne woon naa fi jaar waaw baax na kon ñu déggante téléphone dégg
yow ban problème nga am. coach bi laay dara xewlu xam nga yow d'habitude boo daa ñëw dangay woote téléphone ba dafa pare. jar ay woote kay affaire ma ñëw ngay tëj ay bunt ak di def ay mbir. bilaay wuy ma man gérer sa sécurité moo ma tax a jóg. ay coach pourtant maa ngi te ci l'autre sécurité fois de. maa ngi fi gis ay paaw bordel yoo xamante ni kenn comprendre laa fi gis ñuy ñëw fii. kooku moo ko pay la maama rek sama xaritu jëkkër la daanaka moo ko doon doxal ay service am. xoolal man toppatoo la wóoluwuma ci kenn maa la bëgg a toppatool sama bopp lan la lu nekkul ci man. waaw yaa ngi jeunesse bi moom. ma ne xoolal bu dee doole am naa ko làmbal teg ci sa loxo. waaw macha lan allah la lu nekkul ci man. ah waaw am nga doole de ah macha allah. man am naa lépp làmbal. ok am nga de. làmbal. du dëgg man damay gént wala. du dëgg may. may kus may. du dëgg may xam laa la wax may ki lan la fi wut. dafay jaaroon di xool ndax ñu ngi ci jàmm ak salaam. waaye yow kii bu fi jaay di xool ndax ñu ci jàmm day raay sa mbagg yeeg sa femme bi lu nekk mu raay ko may. yow moom wax day rafet yow tamit nag lan la. may déglu ma chaque jour ma wax ak yow. yow may kañ ngay yeewu kañ ngay nekk nit. dealer yaa ngi ci dëkk bi di xuutal def lu leen neex amuñu porte amuñu place may kañ ngay yeewu léegi nag génn naa ci man sama yoon nekkatu ci ni man du ma ci waxante sax. en tout cas Maimouna. defar la yomb ndax taay bi moo ngi fi. man de yow doo ma defar sama defar du yomb ci yow. ñu mel ni ay ruy bu doog mel ne fete ma. yow dimbali ma yow de doo ma defar. doo ma defar ngay mel ni cere ba amul laala te dëgëraay. may da ngay topp ko si may. coach Maimouna. kon yaa ngi dem. waaw maa ngi dem. waa d'accord coach dinaa fi amul ñëwaat problème incha allah. autrement wala ñu xool sama moom. waa dina. maaleykum salaam. sabara sama suñu maanaam suñu coach moo ñuy defar sport. mooy loolu di defar yaram. maa ngi ko ci. pour doo màgget. defar yaram. Allah di daal di ma ci mbal. maa ngi def. sant yàlla baax na. alhamdulilah. Maimouna xam naa maa ngi ñëw dem. waa d'accord waaw. ak sa. Merci. Ustaz. Merci. Sabar. Alhamdulillah sabar. Alhamdulillah yaa ngi ci jàmm. Alhamdulillah. waaw di la wax ne rek tey moom sama xol seddu dara. Ustaz lu war a naqari sa xol. ndax lii mu fekk nii daal moom dara la neexul. yaa ngi teg si bët bi foo xam ne dara dox ci. te booy yii xam naa dem bu baax. dañuy entraîné di ceene lu di ubbi ay dënn te fekk seen dënn yi dara new ci forme yi ngay gis ci kaw la rek waaye la ci suuf dara doxul ndax poids yi ñuy yëkkati mooy dem ba dagg seen siditi ba seen dara du fonctionné nga topp seen ginnaaw di daw ñuy dugg ko génn loola may loo ko mënti xeex na nga ko xeex nit da ngay am fulla ci sa bopp booy ay doom la ñuy naan ak ay xoox ak di diwu di ubbeeku di fàngaaral te dara new ci dara lii man maa la ko Ustaz bul wax loolu kii moom moo ñuy entraîné pour ñu defar suñu yaram ma soo jëm mag rek da ngay bëgg defaraat sa yaram pour bañ a kii. booy xam naa dañ lay jàng sport mais dama ni doomu ba sama yoon nekku ci oustaz li mu wax dëgg la oustaz li nga wax dëgg la ndax nee naa la comme que danoo tas may bàyyil may kaste ñuy dugg ak ñuy génn waaye ku la neex nga dugal moo dul dëgg kii lan la fi wut oustaz yow laa àndal ci boppam. booy daal ab sport la lay imposer jaar fa ba poobar la nag nga naan fuñ ma jaar ak nu ñu def borom fekk yàqu nga bu yàgg te doxlewul li ma la wax xam naa ko may mun na nit da ngay xam sa bopp jigéen nga te ñu ngi wax naan tas nga am tasoo del seetlu sa bopp. tas gi sax leer na nag moom Ousmane. waaye boo nee di dugg ak génn nit ñi di la gis nit am xelam rek laa mën nañ ne xale yi saa yu duggee ba génn am na lu ñu def. may mun a may nekk Saas yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah sabbaar alhamdulilah saa rek laa mën a jaar. wallaay bi ma ñëwee ba jub sa buntu place. gis nañ ni sab la. waaw ma ne bu ma la déranger. gis nga de ci fitna laa ne sax bari gan ba pare conteneur bi daa wàcc loolu sax ma fi indi may mun a naa to tono xam mooy mer. lan la baax na may yow laay waxal gis nga ma ko pay nii wax ak moom jot na
yow Maxu Pay mën naa toog ci suñu digg bopp yi feram ko laay suñu xef yi heure bu ñëwee chaque jour ak li muy def ci kër gi man nag li ma ci doon seet lépp pare naa ci Maxu Pay lijjanti ko wala ma lijjanti ko xoolatuma ci dara léegi de. fan yi dafa am xale bu muy fréquenté boo xam ne gone yi entraîné rek te sol survêtement bi nii te lupp yi pooj yi nii génn. Kustu nag ñàkk na jom maa ngi door a xam ne Kustu amul jom gone googu fii laa ko fekk barki démb dama koo rukk ba mu nooy dama koo dóor ba mu xool benn bërëb bu dul woon ak assemblée nationale heure bii yéen a ngi may indil añ duma tal sama bagage ndeke bàyyiwul kër gi yow Kustu moom Kustu yow est-ce que xale boobu am na jom. yow yaa ko dóor. waaye yow maa ko dóor ba muy bëgg a dee laa la wax. booy mas na laa nuyu. waaye yow dama bàyyi yow. nuyante nga ak moom. waaye yow gis nga yow gone yooyu oustaz duunu dara ab yaas la rek ab ko nu ñu koy waxatee pop ab pop la dara néewut ci seen yaram ci kaw la nii rek amunoo yàq amunoo deret dara néew fa am na ci ñoo xam ne kii yi la ñuy jël nu mu tuddati yooyu ñuy jaay ci kaw tali sol daal di jërub yére teg ci kawam nga teg ne ñoom la fekk du ñoom dara néewut ci biir dara nga loolu yàgg naa boobu ak léegi. waaye yow daa ami fan daa ami fan ki ma nuyu léegi yow du ma. en tout cas waaw nii ngay def nii baax na waaye comme li nga wax client yaa fees sa sama place ba. lijjanti loolu. waaw xam ne la ma la ca waxoon maa ngi koy lijjanti. nekk ca. rab wee dëgër. moo tax ma fiy jaar nii yëpp ci xeeti rabam la. wóor naa la. fi mu toll nii sekki bi laa war a ñëw jël. mais yow daal lii baax na nekk ca rek dégg jërëjëf xaaral may. loolu nga xam. waaw may yow jox ma ni sekki yëpp may yow laay waxal. Seydou moo ma doon woo léegi. nee na chéquier bi nekk ci kii bi nu mu tuddati ci biir armoire bi nga génne ko nga jox ma ko mu yóbbul ko ak carte bancaire am parce que mi ngi furta te xaalis amatu fa ma mën ko yóbbu man ñëw ci kër gi amul lu ma intérêt toog fi amul lu ma intérêt ibbil li nga jox ma ko gaawal. pare nga man dama laa joxul dara yow seytaane nga fi miste ma waaba ji ba nga rambaaj nga yow Maxu Pay yaa ngi dégg comme que yow Maxu Pay yow Seydou yow yaay première njëkkeem su soxlaa chéquier ak carte bancaire am na dagg paas jóge Fuuta ñëw Ndakaaru tijji armoire am jël ay bagages am man bagage Seydou jour ba ma mayee baax laa pare lu bokk ci moom. Seydou bu duggee ci kër gi baa du naan bëggay moom. kër goo xam ne kërug bordel la fu waay neex jóge. yaa ngi indi waxuma ak yow. maay wax ak yow ba waxuma ak yow yow caga bi nga xam ne yow koñ bu ne dugg nga fa. biir mooy na samay noppi yow secteur bu ne nga fa ñeenti doom. yow yaa nu gën a caga yaa nu gën a doon bordel yow xoolal damaa bëgg ngay xëy ci sa bopp. duul nga am ma ni ëf toog. kon yow fii nga toog. damay yëy sax. damay dugg. kon sax. damay. ma ngay sax. uy. yow kon sax. man. maa ngi yow kon deewoo ko ba léegi. ba léegi lekkagul. yow da nga la supp yow. maa ngi kër gu tas yaa ko tas. dama nga jox ma lii. bokkal la. maa ngi nii. jël ba nga lekk lekk mbete de mën bi lay war a lekk. jël na ma ko dama lekk. na jël sama bi lekk ko. ma ñëw. yéen a ngi lekk. lekk na ma lekk.
bëgg naa loo lekk. kan mooy lekk sa poot. yow. ay waay bëgg naa nga lekk. ay waay. waaye doo ma kii doy def Sénégal jaay lii lan la. naa gis naa. doy ma li ngay wax lan la. toogal ñu lekk la pare nga. ay maam Samba. na nga lekk. Sénégal jaay man lekk boobu du ma fekk. yow nag war ngaa xoolal sa bopp sa kër gi tasaaroo na lool. yaa ci teg sa bët. kër gi léegi këru bordel la. kër bu amul kilifa. lu ne ñëw lu ne dugg. lekk leen ma ma dégg. musuma xam ne da ngay lekk. lekk. te daañu ko lijjanti de. jaral na ko. billahi wallahi. yow jaaral kër ga. jaral na ma. dugal génn kër. dugal génn laa génn. kii lan la. man la. ko la ndax. kii yow. man la. génn kër gi laa génn. kii yow. mayul. kii yow. man la kay. kon yow teewoo. ah. laa kii moo ma fekk fii ma toog mu ne ma day sang néew. na ma yéen ay dëmm ngeen. ay lekk leen ma bëgg na. ay ma ko fay ay ma ko fay. ay ma ko fay. làmmiñ mënta lekk morom te ñëwut. lu leer laa leen di wax. waxi mandikat gëmal lu ne ba mu des waxi mandikat. bilaay walaay bilaay boo ma ko. bilaay boo ma ko. ni nga tuutalee baaxul. damay buub sama tubaab bàyyi. damay. man ngay tuuti. man ngay tuuti. ay. man ngay tuuti yow. man ngay tuuti. bu ma xool jongoma. de mais bu ma ne bu ma xool de lan la. yow xamoo lan la jongoma kan mooy ni ci kër gi Sénégal njaay ci biir kër gi ni jongoma jongoma yow jongoma xam nga ne Seydou bu muy nekk ci biir kër gi lii mosu fay am man de sama biir kër yow jongoma yow bu la leer ne Sénégal njaay day naan da nga indi ci sama biir kër gi jongoma damaa nekk ak samay nawle nekk ak ay nit koñ bi man ñëpp la ñuy mbamb ku jóg naan am may mun a indi may mun a wala sama der bi nga bëgg mu yàq boog ci koñ bi jongoma man fi mu nekk nii bëggatuma gis kenn ci kër gi kii moom sama kër na ko bàyyi na bàyyi sama kër gi. sama mbëggeel dem na bàyyi ma sama soppee fàtte ma xamatuma lu may dee xamatuma lu may dee